dalati leen ak jàmm mbokk internet yu IYAT TV nee naa leen bi la yoon nag ngeen di wéy di abonné ndaxte nag dañuy dikkaat ci li nga xam ne rek moom moo gën a fees mën nañu jamono yi ñu toll nii ca tribunal bu grande instance foofale ca diwaanu Ndakaaru ma ngay commencé di jax nag gannaaw nag témoin yi nga xam ne rek mën nañ ne daal di nañu koy nemmiku depuis si suba ba tey ku ci mel ne Ndeye Khady Ndiaye mi nga gis rek mi nga xam ne rek gis nañ ko devant la barre moom mi nga xam ne nag gannaaw ci ay xibaar yi nga xam ne rek jiboon na man nañ ne nag ñii day avocat am sax liñ doon sàkk moom mooy ñu daal di renvoyer li nga xam ne moom mooy procès bi ndaxte kat ku nekk xam ne diggante bi mu toll ñu dellu si waat nag ci ki nga xam mooy maître El Hadji Diouf mi nga xam ne moom it dafa lankin carré wante nag juge moom lim jot a xam ne mooy ne kat dossier bi bëgg na kaa collecter niki tey donte le nag ba léegi mën nañoo gëm que ne kat kii di Ousmane Sonko yaakaaruñ que ne sax dina daal di dikk ci fi nga xam ne rek moom mooy procès boobee nga xam ne ña ngi ko war a amal ci digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr doon télé sax gis nañ ki nga xam ne moom mooy avocat bi di maître Ciré Clédor Ly jot a yëkkati ay kàddoom gannaaw bi président Ousmane Sonko waxee woon que ne kat bu fekkente ne mën nañ koo assurer li nga xam ne rek moom mooy sécurité am mën naa jógee diwaanu Ziguinchor jël sax avion bu ko neexee ñëw ba yegg si ñu def li nga xam ne rek moom mooy àtte bi maanaam dernier réglage yi bu sa jógee nag mu soog a dem feneen nekkat buñ ko mënta assurer loolu dina toog tax moom ñi di maître Ciré Clédor Ly jot a xamle que ne kat moom pare woon na sax pour dem Ziguinchor jëli ki nga xam ne rek moom mooy kii di président Ousmane Sonko mbir mi ni mel nag mën nañ dem ni ñu toll nii moom moo nekk li nga xam ne rek moom moo gën a fees di leen di jaajëfal wax ngeen di wéy di abonné